Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 minam deg ko mbokk yi tey du 72 heures bi moo ñëw danoo dellu si rek ci Aïssatou Diop Fall wax joo xam ne dañ koo gis mu jëmale ko ci Walfadjri ci Cheikh Niass ak sax ña fay liggéeyee beneen bi ko ñaareel mu jël ay wax jëmale ko ci Pape Alé ak wax jum waxaat yu bari yoo xamante ni xañ na ñun duñ ko jàppe nag moom lu dul lii dañ ci analyse rek comme ni muy def beneen bi ci desit dañ koy jox sunu conseil bu fekkee xañ na dina ko aajowoo waaye moom dafa mel ni muy waxee ak nañ koy déggee xañ na mën naa am du ko aajowoo wala du ko jëriñoo waaye ànd ak lu mën di doon rek xañ na keneen dina ko dégg ku bëggoon a mel ni Aïssatou Diop Fall wala bëggoon a yor idéem wala bëggoon a jël philosophie dina ko jëriñoo moom. loola mooy lan mooy Aïssatou dafa wax ne Walfadjri Cheikh Niass na bàyyi deedeelu gi muy def te ñoom danoo war a jéem a émettre ndax nit ñi nga xam ne ñooy seeni auditeur ak yooyu ñuy deedeelu bëgg ñoom songo jox leen xaalis loolu Cheikh Niass na bàyyi li muy def nan bàyyi li ñuy def ñoom danoo jàpp ne lan daan def di wane ne ci songo la nekkal ñoom li ñuy jàppale bëgg ñu sér leen loolu du am ndax RTS leen ko dàq sax may wax ne bu ma àggalee ci point boobu mooy Aïssatou yaakaar naa ne Walfadjri conseil la leen war a jox ak bu laajee sax moom mu sacrifice dara ci boppam jox leen ko mu def leen ko lim def nii dafa nuru conseil mais moom loolu li muy wax du conseil dëgg la xañ na moom boo seetloo ni muy waxee di nga yëg na Aïssatou mënut jox ñu bari conseil ndax parce que ni mu koy defee ci façon yi ñoo bon façon yi ñoo baaxul benn bi mooy yaakaar naa ne ci waxinam ak loo xamante ni da nga waroon a déplacer wu demal sa bopp ba àgg nga tàggu ñooñu ndax kër ga kenn gënu la faa sañ la fa yàlla defoon tey bam la koy def booba sa expérience àggu ci sa maîtrisation xamu nu mu koy waxee àggul woon ci loolu xañ na am na luñ la bëggaloon rek ki la ko doon def daf la bëggoon a wane pour Sénégal gis la ak wane ne mbir mi du mbirum góor rek ñoo ko war a yor waaye jigéen nit am na ci wàll. jamono yooyu sëñ Sidi bëgg jàmbaar bëgg ko doon jàmbaar bëgg jàmbaar wala liggéey nag mooy nga oose mën a wax lu nekk nit. Aïssatou Diop ñaata nit la fi invité ay nit ba nu àgg sax am na ci yaakaar naa ne Moustapha kii nu mu tuddati kii mii imam bi nelaw Moustapha Gueye yaakaar naa wax na la mu koy wax am na ci ko àgg sax naa ko sa yaay nangam ba tugg ci kiyam naa ko ndax parce que dafa oose woon ci lu nekk ba ci Sidi Lamine bi mu ko fi yóbboo Màkka pour muy def reportage dafa àgg sax ca wanag yi di wax ne nangam yaakaar naa Moustapha Gueye mi sax tontoon na boobu moo jiite woon aj gi ànd ak loolu lépp nag waaye du woon expérience moo tax ñuy jël ko Sanjoogu wax na ko nee na bi ñu koy jël di ko def du woon expérience te moom sax warul woon a wax ndax moom bu fekkee yi ñuy xool pour nekk ci télé yim ci gànnaaw yu bariwul mooy télé war nga am fasaaxa làmmiñ war nga am vision bu baax war nga am dal gi tamit yooyu yëpp dafa mel ni nekkul ci moom mooy dal gi Aïssatou tey dafa mel ni boo ko doon classé télé privé yi ak internet yi rek ci la mën a liggéey
waaye jëlal Aïssatou Diop Fall nga teg ko ci télé RTS dëgg da ngay wax ne du émission yi fa moromam yi di def jigéen ñi di ko def di toog correctement solo goo xam di wax lu leer di introsé di laaj yoo xamante ni Aïssatou fi mu toll boo xoolee ba ci TFM mu ne woon bu nu mësaana jël benn débat Aïssatou day fuqarti débat bi surtout sax bu jëmee ci Ousmane Sonko dana oose wax ci loo xamante ni ñi nekk ci plateau bi dañuy rus duñ ko nangoo wax ndax parce que seen éthique ak seen déontologie mayu leen ñu àgg foofu ci nit boo ko traité li mu doon traité Ousmane Sonko ci Adji Sarr di wax di nangam wax joo xamante ni ba ci li lay wan na la rek ñàkk expérience bi mooy ku muy defal débat du respecter say parole mooy du respecter sa heure day jël heure am kenn du ko dagg boo jëlee wax loo xamante ni mën na caa borox lu ngir wax ca dara day fuqartikuwaat plateau bi ak plateau bu mu mën di doon moom loolu ñëpp dañ ko kéel ndax parce que ni mu koy defee fekk na loolu du système liggéey bi dégg naa ko mu wax ne dafa dër déedéet dërul moom dama jàpp ne dafa par wala mu dotom yooyu nag day tax sa message mën na laa kale mën naa bañ a jàll moo tax dëgg gis nga yàlla bu yónni nit dafa am yu bari yu mu koy pare xoolal yonante bi sallallahu alayhi wasallam danoo wax ne bokkoon na ci li tax diine message sam gaaw a jàll bokkoon na ci xarkanam bu rafet ak jikko ju rafet ak kàddu gu fasaaxa gu baax ba ci yonante bi da ngay gis addis boo xam ne sax dañ lay wax ne la addis bi moo ko wax boo xamee dëgg balaaxa arab ak xam dëgg ni mu doon ni ay waxam di nga xam ne wax ji du waxam danga ko daan xam moo tax woykat ba doon wax Sëñ Musaa Ka ne ko léebul dërul dotomul baatam nësut taqut senjut fa yàllaaw maanaam loolu xañ ne jaglag yàlla la nag yàllaa ko ci defal du ñëpp ko am ndax man mi toll boo xooloon nag naa kii daa léeb wala daa kii ku ci nekk am nga loo am ci sikki kii waaye nag moom nag dafa kii ba noppi moom da daan gunge ni mu communiqué ay baaraamam ay regajoom ay wëlbatikoom ay nangam loolu du mbir mi gisoo Aïssatou fi mu toll bu demoon ba reculer di bëgg a changer communication wala muy wax lu mu xam da koy waxee ci ton bu baax nii di ko wàcce kii bi doo ko dégg ndax parce que da ngay jàpp ni kii sax day yërëmtalu bu dee wax ndànk nga ne day yërëmtalu bu dee wax ci kaw Ba Assane Mesere lim ko wax loolu garaaw ga te loolu mooy li dëggu ci li gën a dëggu ci Aïssatou nee na nay seetaat communication ton bi muy wax ndax suy wax ni mu koy gungee manière bi mu koy waxee dañuy def na sax iñaan ton iñaan la te fekk na du iñaan fekk na loolu maninam la ak definam ak baatu yi nga xam ne yu wirgal yi muy wax mën naa fekk du mën naa fekk ak ñu iñaan ak ñu soxar ak ñu tuuti ñooñu bu dee ci wàllee ay mar nangam ak yooyu sëñ bi du baat yu nii kii nit ki da nga fi bàyyi archive yoo xamante ni ku ca dellu gis nga fi mu toll am na ñoo xamante ni buñ déggee nga saaga rek doy na sëkk baat bu ñàkk teggin doy na dootuñu déglu dootuñu jariñoo ci yow koy sa lor ak sa njar ak sa njariñ ak sa loraange lépp la ñuy doyal. dafa am benn waay boo xamante ni dafa xam marketing dafa mas a dikk ci benn bitik gis ñu bind fa bindee ñu yàq ci mbind mi dara mu ne koo xamante ni mi ngi def mbind nii di ko def di yàq est-ce que ku dugg ci biir doo fa fekk problème doo fa gis beneen njuuñ njaaj te pourtant ci écrit bi ci buntu bitik bi rek lañ bind mu gis ne doon yàq phrase bi rek mu ne kii kuy yàq phrase bu def nii yaakaar naa ku dugg ci biir di nga fa gis lu lënt wala lu yàq loolu dafa bokk ci xam communication. beneen bi ci des mu wax ne ñoom loolu la jàpp te moom pourtant mu wax ne Pape Alé kenn waru ko woon a jox ndax gis xamuñu benn jaar-jaaram bu dee Racine Talla xam nañ jaar bu dee Babacar kii yooyu du mbir mi bu gën a jàng ak Pape Alé nangam ak Pape Alé daa faraloon ñee moo tax ñu jox ko moom mi dafa contrôle ñee ak contram ko moo tax ñu jëlee ko ca télé bi yóbbu ko fële ndax buñ ko bàyyi woon day yàq télé bi ndax toujours day nekk di xas Ousmane Sonko te loolu gis nañ ne ñiy def communication ñëpp xam na ne loolu arrangé wu leen
nekk di xas Ousmane Sonko di ko def loolu day wàññi tuuti seen hauteur day wàññi tamit nit ñi nin ko bëgge woon loolu dal na Bougane ci ñim daan organiser plateau ñëpp di xas Ousmane Sonko dem na ba loolu indil na ko lu bari gis ngeen ko benn bi ci des moom li mu wax ne Pape Alé Daoud def noonu Pape Alé xam nga journaliste xam nga seen YouTube nit ñi wanewuñ ci ay intellectuel li ci nit ñi di wane daanaka wala ñu kii ko mooy ñu ci bari bëgg ci xaalis ak bëgg ay wii moom mii tey nan ko jël comparé ko li mu wax ne Pape Alé moo ko dàq jàng Pape Alé amul jaar-jaar ak Pape Alé nangam mbir mi nekkut foofu de mbir mi fu mu nekk mooy jub ak mën a doxal mbir mi tey Aïssatou Diop Fall seen YouTube la yor seen YouTube am bi mu yor yàpp naa ne commencé wu ko sax dafa dem ba am ay wii yu bari xaw ma nu mu ko récupéré dafa jënd ci nit wala nangam waaye mënu koo démarrer ba agsi tey fii mu agsi tey xoolal Sa Ndiogou mi muy wax Sa Ndiogou boo ko xoolee ni muy toogal Aïssatou day mel ni boo doon wax da ngay wax ne Sa Ndiogou Aïssatou moo gën a jàng Sa Ndiogou loolu jàpp naa loolu sax na la war a mën la demee ndax moom lu mu bon am na journaliste am nangam jaar na am na ci lijaasa beneen bi ci des Sa Ndiogou ñi muy toogal ci plateau bi sama mbokki Bawol lan maag Baye Assane ñoo yem kenn jàngu ci français benn baat mënu koo prononcer son yi bu noonu fi mu toll xoolal surtout solution ak bu Aïssatou Diop Fall bi Aïssatou ay intellectuel lay invité ay boromi xam-xam ay nangama fay nekk léegi lan la boo doon xool solution bokk na ci ñi nit ñi gën a suivre ci sénégalais yi ak lu dul sénégalais yi bu fekkoon mbirum xam-xam laak kii ak yooyu kon Aïssatou la ñuy gën a suivre te lim ñemee wax ci tojaange ak di ko wax ci ay kii ñoom Sa Ndiogou ñemewuñ ko wax te Sa Ndiogou ñoom fi ñu toll danga naa mel na moom rek moo jàng mais jël na ay nit formé leen ba tey ñu nekk ay meilleur chronique Baye Assane mii fi ñu toll da lay wan na la xam nga boroom xam-xam yi dañuy wax ne yuy juri nayri mala yu jur fil bahri dañuy wax ne yenn saa yi ngay wër dara ci géej loo xam géej nga ko baaxoo gis ci ndox nga ko baaxoo gis nga dem ci géej ndax rëyaayam doo ko gis nga dem ci dex gis ko Baye Assane moo njëkk def fii benn Baye Assane fi ñu toll Sénégal ñépp a ko xam Baye Assane moo njëkk a def benn analyse boo xamante nii bi Macky Sall waxee ne def na amnistie ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso beeg ñi newoon ay terroriste lanook ay nangam lanook ay bandi lanook ay rebelle lanook yooyu Baye Assane moo ne bi ñu ko ci laajee dafa wax ne bu fekkee ne ñoom liñ def ñin waxoon na ay terroriste la ñin waxoon ne ay rebelle la ñooñu leen xëy génn kon ngay boo ñun ñin ñëpp ñu ànd ak jaaxale rek ndax parce que ñoom ñoo nu ko waxoon kon li mu bëgg a wax foofu mooy Baye Assane da leen a wax ne leen ñoom li nu doon wax kon du dëgg ndax bu fekkee dëgg la yoon defut ñu bàyyi ko maanaam mënoo ne xaj bi day màtte xaj bi dafa soxor téye méchant téye nangam ba noppi nga bàyyi ko ci buntu kër gi yeewoo ko bàyyi ko ci mbedd mi nga ko doon yeew bindoon ci sa buntu kër ne xaj bi téye méchant téye nangam xaj bu kii nangam la ñu xëy gis nga bàyyi xaj bi muy dox maanaam xaj bi ku mu lor yow yow lan war a jàpp si yow min ko waxoon ak wala boog li nga nu waxoon ndax da du dëgg beneen bi ci desaat mooy gis nga àdduna te moom Walfadjri dafa am lu mu doon ci moom Walfadjri dafa ay sota fi ñu toll boo ko doonte fi ñu toll at yi yëpp TFM la ne boo ne woon Aïssatou Diop pour ñi koy mën a fàttaliku danaa mi nekk te kii Walfadjri ndax Walfadjri moo tax ñu xam ko te it dëgg-dëgg war na sensé tuuti sensé gi mooy na xam ne métier mi day avancé métier mi doonatul métier moo xamante ni ay nit la pourtant moom Moustapha Diakhaté mi bi mu toogee di wax ne dafay rendre hommage ñi daan saaga song wala ñi daan xas moom mi dañ ko cee boole ci ñenn sax ci kilifa diine yi boole ci Cheikh Yérim Seck ni Pape Alé daan defee ñoom dañoo jëmoon ne Pape Alé jëm ne leen rek Pape Alé da leen a ëppoon ay kii rek da leen a ëppoon ay fans gën leen a kii bi demee ba liggéey Pape Alé fi ñu toll ñi li mu wóor
mooy RTS dina sensé xar kanam boo xam ne mosu koo sensé depuis ñu samp RTS ndax Pape Alé kenn du baare xalaatam kenn du baare décision ndax bu fekkoon ne alal dong Pape Alé alal mënu koo jënd ndax parce que li tax mënu ko jënd nguuru Macky Sall gi lu mu ci bëggoon dana ko doon mais bëgg ko woon li mu bëggoon mooy ku nekk ci kii même lii ko Sonko jox Sonko moo choisir rek jox ko mais séntuwu ko sax moom fi mu toll Sonko sax da koo baaxe da koo yàqal ndax li mu bëgg di man di ko toog di ko wax ci réew mi boo ko joxee responsabilité bu toll ne am na loo bëgg a damm ci laafam mais ku ko bàyyi woon mu nekk Pape Alé mënta am audience bu ëpp audience bi mu daan am ci sitam bi mënu koo am ci télé bi même bu doon def ima mënta réussir ci li mu ci gën a réussir ci sitam bi bu ko bàyyi mun ne bu ca nekkoon muy dox mënta gën a réussir ci kii bi fee mënta gën a réussir ci RTS. Cheikh Yérim Seck te wax na ne dootuma génnati fenn xam nga li lay wan ne la bu masaana bëgg a wax lu garaaw lu nit ñëpp jot faaw mu dem Sénégal 7 wala mu dem ci beneen site ndax sitam bi nit ñi joxuñu ko benn bi mu toll Aïssatou amul benn thème boo xamante ni daf koy indi ne thème bii nañ ci waxtaan ndax lu ko déedéet critiquer nit ak dal ci kaw nit moom du waxuma critiquer sax waaye xas lay def xas diw sàngam nangam koo ëmbal worma wala nga ëmbal ko kii bu Aïssatou ñëwee ci moom bu koy wax bu fekkoon moom ni noonu te nee na du déglu kii déedéet loolu man gëwuma ko ndax fi mu toll mi ngi dikkaat ci Walfadjri ni ko nit ñi doon tontoo ni ko waa Walfadjri toog na mu cité fa ñenn ñii ñoo fay nit ñu am maanaa ñii amuñu maanaa ñenn moom du niti dara ñee maa doonoon seen kii déedéet gis nga booy wax del peese say wax di peese ñi ngay waxal di peese fi ngay waxe man dama lay jox benn kii xam naa loolu sax dina guddal vidéo bi ñoom Coro Mbaar Njaay xaar naa ne Coro la bi ñuy soog a ñëw ci kii ginnaaw ba Coro dafa jóge dem 2STV de yaakaar naa xale yi di ko remplacer ci émission suba boobu xale bi nekk ci Bougane mu tuddati waaye xale bi présenté journal bi léegi Ndeye Khady colonel la xawma Ndeye Khady moom ci ñu fa mujj la waaye bi mu waxee ay wax jëmale ko ñi kii mu ne ginnaaw ba Ndeye Khady di wax ne nan ñu jéggal ñoom suñuy mag lan ñoom ñoonu war a jàngal métier mi ñoonu mais fi mu toll Ndeye Khady bëggut a doon ci ñooñu kenn fi mu toll avancé ni ci métier mi niveau boo xamante ni te lu ko may mooy correctem ak jéem a évaluer xam nga évaluer mooy lan mooy nit ki bul jàpp ne ñëpp da nga leen a bëgg da nga bëgg gën nit ñëpp déedéet loolu boo ko defee erreur la xam nga lu dul erreur mooy bis bi nga nekkoon tey na gën a avancé bisu démb maanaam ni nga meloon tey jéem a la gën na nga meloon démb loolu ikma la yaa soxna waxaat na beneen ikma bu amaat solo da wax ne nit ki nga xam ne dafa doon jéem a yéeg pour jéem a dem ci kaw te mënta àgg ci kaw dafa échec pour àgg ci kaw bu mu jéem a sensé seel bi bu mu jéem a sensé ay tànkam nii di na tànk yi ñoo am problème déedéet na jéem a sensé yéene ji mu yéene moo baaxut daa xam am ñoo xam seen yéene moo leen di fittil ci kaw asamaan am ñoo xam seen yéene moo leen di detteel moom nag yéeneem daf koo detteel nee na dootul demati ci benn patron dootu ko amati ku dut Youssou Ndour ci lay mujj patron dootut waxeeti fenn fu dut fii yi nga wax de sa ñaari càmmañ waxoon nañ ko Idriss Seck nee na woon kenn koy fal loo xamante ni nit a koy décider rek di ko fal dootuma ko def man loolu kenn dootuma ko def ginnaaw bi Idriss Macky Sall fal na ko sa beneen càmmañ Cheikh Yérim Seck nee na woon bàyyi naa communication luy jëm ci wàllu journaliste dootuma ko defati ndax damay toog éduquer waaye mu jaat na dugg ci géew damay bañ nag loolu dal la moo tax lii daal benn message la bu jëm ci Aïssatou nag dëgg-dëgg dama koy ñaanal dëgg lim gëm du ko yemaleeg lim gëmut waaw lim gëm moom yemalewu koog lim gëmut yal na ko yàlla dolli aw yiw ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram
ak wérug diine yaatal sunu wërsëg may nu mujj gu rafet. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.